yéete seen émission mi waxtaanee xam-xamu mbay mooy dellu si ci waxtaan ci qualité suuf yi ci Sénégal émission bii nag Astol mi nga xam ni moo leen di jox NPK yu baax yi mel ni 10 10 20 wala triple 10 ak engrais foliaire yu am doole yi mel ni amino lif moom moo leen ko may waxtaan bi leen bëgg indil nag téere la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci saytu bu ñu doon saytu suuf yépp yi am ci Sénégal mën a xam ni mu bindoo ak seeni doole lii nag mi ngi jóge ci projet USAID dundal suuf te programme IFDC doon ko doxal liggéey bi nag dafa tàmbalee ci jël échantillon maanaam tibb ay suuf yoo xam ni màndarga la maanaam représenté na benn zone ba mu daj ci ni mu mel melokaanam ak dooleem mën a représenté zone boobu bu ñu jógee ci loolu nag mën ko yóbbu ci laboratoire yi mën a seet doole ji nga xam ne suuf soosu am na ko màndargaam nu mu mel ci ndox ak yan élément yan ferñeent ñoo ne ci biir suuf soosu fépp fu mu du dem nag seet nan luy màndarga suuf soosu ndegam suuf soosu am na doole tos weex na wala lewet na est-ce que suuf si mi ngi mën a joxe ferñeent yi ak yan ferñeent ñoo fa nekk ferñeent yooyu xam ngeen ko mooy NPK yi nga gis ni moom moo nekk ci engrais yi yu miin yu mel ni 10 10 20 18 46 ak yeneen ferñeent yu gën a sew ñu koy tuddee oligo élément te ngeen koy am généralement ci engrais foliaire yi pour corriger suuf si li ñu njëkk saytu mooy yan xeetu màndarga suuf lañu am fii ci Sénégal carte bi mi ngi ñuy xamal ni suufu joor ba deg joor moo ëpp ci Sénégal ban bi ñi ngi koy fekk ci boor yi nga xam ni booru dex la li ëpp kon ci Sénégal suuf si suufu joor la ba jàpp deg joor maanaam suuf su oyof la loolu nag soo ko déggee mooy suuf yi ci Sénégal amuñu capacité téye ndox mi lu yàgg xayma nañ ci carte bii nag doole yi tos bi ne ci suuf yi ci Sénégal wante nag tos biñ ci fekk dooleem néew na lool moom mooy couleur bu jaune beeg bu verte boobu ngeen di gis suuf yi ci ëpp doole daal ci mbirum tos mooy yi nekkee ca Sénégal oriental ci zone Kédougou carte bii nag moo doon xayma suuf yi ci Sénégal ndegam dañu weex wala dañu lewet li ñu gis ci carte bi nag mooy li ëpp ci suuf yi ci Sénégal dafa weex tuuti rek sauf région de Saint-Louis bi nga xam ni suuf si weexul lewetul dafa yemamaay loolu lu am solo la ndax mi ngi ñuy xamal ni gàncax yu bari dinañ leen mën bay fii ci Sénégal gëstu nañu ngir xam suuf yi ci Sénégal ndegam dinañ mën a jox gàncax yi ne seen kaw ferñeent yi nu denc wante nag saytu bi xamal nañu ni li ëpp ci suuf yooyu seen mën-mën tuuti na ngir mën a joxe ferñeent yooyu ñu làmboo ñi ne ci région fleuve Sénégal maanaam Waalo ñooñ daal la seen suuf tane ci joxe boobu loolu nag am na njàngat buñ ci war a jëlee mooy suuf yi ci Sénégal yépp a soxla ñu yokkal leen tos bi leen di indil carte bii nag mooy wane ci couleur bleue fépp fi nga xam ne xorom si àgg na fa ci suuf si soo seetloo mooy région de Saint-Louis Fatick Kaolack ak zone Ziguinchor xorom soosu nag garab yu bare àttanuñu ko loolu tax ñu am jafe-jafe ci zone yooyu ngir mën di bay mu aw yoon carte bi nag moo doon saytu ndegam suuf yi am nañu azote soo leen koy fàttaliku moom mooy ferñeent boobu di ànd ci urée moom nag wane na ni Sénégal suuf si néew na lool lu mu am azote moom mooy couleur boobu ngeen di gis mu xonq jàpp jaune couleur bu verte boobu nag mooy màndargaal benn ferñeent bu ñu woowee phosphore te am njëriñ lool ngir développer reenu gàncax yi carte bi mi ngi ñuy won ni niveau bi mu am fii ci Sénégal yamamaay na baax na wante lépp lu jëm ca Sénégal oriental diggante Tamba Kolda jëm Kédougou zone boobu nag suuf si moom ñàkk na phosphore faaw koy bay zone boobu nga sóoraale loolu ci sa mbay indi engrais bu am phosphore
couleur orange bi nag mooy wane ni Sénégal li ëpp ci réew mi suuf yi manqué na benn ferñeent bu ñuy woowee potassium. potassium benn ferñeent la boo xam ni mooy dooleel gàncax gi di ko dijjal di ko rëyal am na njëriñ loolu ci récolte bi. soo seetloo carte bi ñi ne zone Bawol foofu la gën a ñàkkee ci suuf si. couleur bu jaune bi nag mooy màndargaal ni Sénégal seen suuf am na calcaire bu doy. calcaire boobu nag bokk na ci liy digëral gàncax gi wante tamit day am njeexital ci ndox mi. moom nag bokk na ci li nga xam ni mooy tax suufu Sénégal wexul lewetul mu yamamaay calcaire ba ca ne la. ferñeent bi ñu doon saytu fii nag mooy soufre mi ne ci suuf day lëkkaloo ak azote ngir jàppale garab gi ci màgg bu aw yoon gën a rafet gën a gaaw. seetlu na ni nag Sénégal foo dem suuf si am na soufre dafa am ay zone yu tuuti rek yoo xam ni ñàkk na fa mooy diggante Kolda ak sooy nekk diggante Kaolack jëm Bawol. soufre nag baax na ci gunóor yi nga xam ni ñoo ngi dund ci biir suuf si. magnésium mooy ferñeent bi ñu doon xayma fii ci carte bi moom nag njëriñam mooy jàppale gàncax gi ba nga xam ni reen bi dina développé bu baax bu ko defee mu am rendement bu baax. moom nag barewul ci suufu Sénégal ñi ngi koy gën a fekk ci diggante Tamba Kolda Kédougou ak sooy remonté fleuve Sénégal diggante Matam ba Ndar. ferñeent bi ñu doon seet fii moo tudd boor moom nag njëriñam mooy ci màggaayu garab gi ndax day am lu muy dimbalee garab gi ci jëriñoo lépp loo xam ni jëlee na ko ci suuf si jëmee ci xob yi. couleur bu verte boobu mooy wane ni li mu am ci Sénégal dafa yemamaay wante am na dëkk yoo xam ni diggante Casamance ak Ferlo foofu moom ñàkk na fa lool ci suuf si. ferñeent bi ci topp nag ñu ko doon seet moo tudd cuivre nag njëriñam mooy day jàppale garab gi ci màggaay bi ak dëgëral dàtt bi. couleur bu xonq boobu nag mooy màndargaal ni suufu Sénégal yi ñàkk na loolu cuivre. ferñeent bi ñu doon gëstu ci carte bi nag moo tudd fer weñ fer boobu nag njëriñam bari na lool ci gàncax gi ndax bokk na liy tax gàncax gi di noyyi di màgg ak di mën a jëriñoo naaj beeg bépp ferñeent bu muy jëlee ci suuf si. ferñeent bi nag foo dem ci Sénégal di nga ko fekk ci suuf si dem nañ ba sax mu indi jafe-jafe ndax day rey yenn gàncax yi ci xur yi. manganèse moom mooy ferñeent bi nga xam ne moom la ñuy seet ci carte bi moom nag njëriñam bari na lool ci garab gi ndax day jëriñ garab gi ci li ñuy woowe photosynthèse mooy garab gi ni muy jëlee lumière bi muy jëlee ci naaj bi soppi ko def ko doole joo xam ni moom lay jël di ci togg meññeent yi ak ferñeent yi muy jëlee ci suuf si ak ndox mi ngir mën a dund. manganèse nag foo dem ci Sénégal li nga ko fa fekk mooy couleur bu verte boobu wante gën na bari nag ci région de Kédougou. ferñeent bi ñuy màndargal ci carte bi nag mooy zinc nag am na njëriñ lool ci màgg garab gi ak fi garab gi di jaar ngir mën a jur meññeent yi. zinc nag ñàkk na lool ci suuf yi ci Sénégal mooy couleur bu xonq boobu ngeen di gis ñi ngi koy gën a fekk daal ci bassin arachidier mooy zone Bawol bi ak sooy dem vallée fleuve Sénégal mooy région de Saint-Louis jàpp Matam. gannaaw xabaar yi nga xam ne jëlee nañ ko ci étude bi IFDC nag léegi jóg na ngir liggéey formule engrais yu bees ba nga xam ni dina ko mën a jox usines yiy defar engrais ñu mën ko préparer baykat bi ci zone bu ne ak ci culture yi nga xam ne moom lañu ciblé mooy ceeb dugub ak gerte. njàngat mi nag am na njëriñ lool ci bépp baykat fii ci Sénégal ndax soo xoolee carte yi rek di nga xam sa suuf lan lay faral di manqué ak yan pexe nga mën a jaar pour génn ci kaw loolu Mas Agri ak partenaire am bii di Astol sooy dégganteeg ñoom
ñu présenté la ay solution lu jëm ci engrais foliaire yi ak engrais granulé yi ngir mën a ligganti sa suuf si jubal ko may ko doole ba am rendement. lii nag lañ bëggoon sottanteeg yow xalaat. soo bëggee lu gën a leer rek mën nga digganteeg ñoon ci numéro téléphone yi lay bàyyil.